mbokki Sénégal man Ahmadou Diop sen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak sen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ma leen ko fas yéene defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris xam ngeen ko dutu leen ko jaawatle ma leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen na tey talaata 23 février 2021 sunu émission bi ñu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo duma tay di ko wax la répétition est pédagogique. La caste des voleurs par des raccourcis politiques et des postes de nomination ci dàggasante lañu nekk waaye fini en fin de compte par se retrouver et s'unir comme jamais. Les voleurs ne se disputent qu'au partage du butin. Ça, c'est la règle taboue au Sénégal. Un euphémisme déroutant à dormir debout, à couper le souffle, moo fi nekk. Du ma tàyyi di ko wax. Ousmane Sonko mooy coow li dañ ko teg bët le rouleau compresseur dafa bëgg a gor à moins que mu bénéficier d'un miracle exceptionnel waaye fi mu nekk bu ñu nekkul debout su day jàll comme une lettre à la poste te su boobaa baadoolo bi dana tollanti muy Macky Sall le spécialiste des coups tordus nga xam ne mi ngi placer ses hommes et sa justice de carpette injuste soumise mi ngi choisir toujours ci loolu la nekk ses plus fidèles captifs takk répp ay mercenaires lañu ak son ramassis de clusters qui porte atteinte aux contradictions politiques duma tàyyi di ko wax la répétition est pédagogique la vérité. On tue la vérité en ravivant les mensonges comme un marqueur. Le Sénégal, d'une certaine rancœur misérable, abyssale et méprisable, et à ciel ouvert, à décharge, rabaisse, rabroue, crache par devers et par-dessus tout, délibérément ces hommes de valeur, et ce, sur des bases purement calomnieuses. Ñu boole ci ay ragots honteusement colportés ici ou là. Sunu Sénégal gi duma tay di ko wax, bien que son apparence veut qu'elle soit idyllique, il est bien l'arbre qui cache la forêt. Ça, c'est la caractéristique essentielle du pays de la Teranga. Kooku mooy le paradoxe ñu ne sunu Sénégal gii ay jàmbaar ñoo fi nekk te loolu doy na kiimaan kii nga xam ne moo fi nekk di digle càngaay mësta set dafa taq rib tilim ci ay tappala la masa nekk ak ay combine di déterrer les vieux schémas décriés am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola boo ko dénkee am réew
askanam lay fal ak waa Soom te Macky Sall mii nga xam ne dafay nekkoon ci 2012 yore lamiñ wu rëy di def des discours lénifiants mielleux bi pënd wu rëy gis nanu il nous a tous menti et nous a trompés et enfarinés waaye nag mu dolli ci nag di ñu habitué à des faux bons sur toute la ligne kooku mooy un imposteur déclaré non éclairé un escroc de grand chemin franc-maçon jusqu'à l'abîme bim toogee ci siis bi gis nañu ni mu mane il a montré son véritable visage hideux kooku dafa ñëw au pouvoir par effraction à cause de l'esclandre de ces milliards de francs CFA qu'il a scandaleusement volé dans des postes de nomination tànn sablonnaire naturellement lu jiwoo jeexul jógu fa kooku noonu rek la ñuy mën a gouverner de la sorte ndax Macky Sall muy kii nga xam ne muy dëmm bu mag bi ku mu wanaasu lekk ko waaw lekk ko bay gàll mu jàll ci keneen ay surgaam di wax naan ku pëtëx yaa pëtëxal sa bopp kooku c'est du fascisme ndax baadoola moo fi nekk kii moo raw jësig fuuf ndax jësig du rater sa proie kooku mooy Macky Sall en chair et en os fu mu ŋànk du yàbbi waaye aussi longtemps que noo ngi nekk ci suñuy fatalisme dynamique nekk ci suñuy léthargie nekk ci suñuy manque de réactivité notre descente aux enfers day gën a yokku bu baax ndax kat loolu moo fi nekk waaye en Afrique dite honteusement francophone les manières aléatoires des satellites pantins passent comme une lettre à la poste ñoom dañoo am le vent en poupe li ko waral lenn la les principaux pouvoirs qui se sont succédés jusqu'ici ont failli à leur mission régalienne tund bi seer na kenn fajootut kenn ci ñoom mësta déglu benn yoon Cheikh Anta Diop qui fut incontestablement le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique l'icône exceptionnelle emblématique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain le plus grand savant historique historien scientifique linguiste égyptologue le plus considérable et le plus élevé de tous les temps par sa capacité fertile et par son intelligence qu'il prouva à maintes reprises à travers le monde entier par des conférences et sur la base purement scientifique et par ses recherches objectivement élaborées góor googu muy Cheikh Anta Diop mbindam yi ak gëstu bu muy gëstu science dafay rester de marbre dans la postérité n'en déplaise aux falsificateurs historiques de tous les temps Cheikh Anta Diop était en avance de plusieurs siècles sur ses contemporains waaye bizarrement les poupées nègres de service multimilliardaires mercenaires politicards désertiques des postes de nomination tànn sablonnaire ci njublang la ñu nekk ci ay rapine politique ay tappale ay combine à gogo ñoom ñëpp nul daanaka n'ont jamais fait aucune recherche scientifique ndax amuñu njàng c'est des nullards et des médiocres waaye nag ki nga xam ne moo fi nekk nga xam ne dafa fen ba jàll ci décret présidentialiste inflationniste automatique qui la nekk qui lui servent de gouvernance bancalement ethnique mu le potentat nga xam ne su defee ay njombeem
daf ko nier vertement kon nu ñuy mujje li ñuy jëkke li ñuy mujje nañ ko jëkke tant que abrogé wul la constitution moribonde du ma tàyyi di ko wax nga xam ne dafa am un caractère pervers idyllique et blasphématoire autoritaire par définition ndax mooy garantir l'impunité d'un Dieu sur terre te constitution moribonde boobu élaboré wuñ ko te kenn wotewu ko à l'unanimité par voie référendaire ni pensé par nous-mêmes et pour nous-mêmes si ce n'est la volonté de Senghor kon di fi nekk di ñu tàngal ñu ñuy tarabiscoter à longueur de journée ñu ne Senghor dafay tabax un état de droit koo xam ne da nga marcher sur des cadavres pour arriver à ses fins kooku cela relève d'un pur mensonge grossier muy cette prétendue constitution importée étrangère mooy autorisée par devers le statut d'impunité boo xam ne dafa nekk source d'impunité par définition dans les faits établis à défaut le mal chronique ira en paix buñ ko dindiwut sànni ko fële au pays de la Teranga ñu naan la République du Sénégal et non sénégalaise il y a nuance puisque l'étrange constitution moribonde est écrite en français moo tax ñu naan la République du Sénégal nga xam ne une photocopie la boo xam ne dañ ko distribuer dans les 13 autres pays africains satellites sous tutelle coloniale nga xam ne buñ ko tuddee woon la République sénégalaise day am une tonalité et une portée politique ndax ci France République française la ñuy wax ci Algérie République démocratique algérienne la ñuy wax te dëkk yi nga xam ne ñoo yëlu seen bopp ci loolu la ñu nekk ndax dañ ko tànn tur bu baax boo xam ne kenn dutu ko jaawatle waaye baadoolo bi moom ci ay réforme ci la nekk di jalgati boo dee def réforme sax da nga ko war a def dans le sens des progrès waaye dellu ginnaaw lay def maanaam seet njëriñu boppam kooku mooy Macky Sall nga xam ne day utiliser sa justice bridée politique soumise instrumentalisée et aux ordres yoo xam ne musuñoo nekk ci yoon wu baax ndax dañuy tarbiwu baadolo bi le tyran nga xam ne dañoo nekk à ses attaches du malfaiteur waaye nag lu jiwoo jeexut jógu fa en Afrique les médiocres de référence font l'histoire à la place des bons minoritaires baadolo bi ci loolu la nekk ci 2012 ba tey ji procès présumé judiciaire interminable cataclysmique surréaliste à sens unique mu ci indi des surenchères cataclysmiques ndax moo koy commandé ndax moo nekk le commanditaire direct principal procès yooyu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko n'obéissent qu'à des entourloupes ou des soubassements politiques de bas étage nga xam ne bëggut contradiction te bëggut séparation des pouvoirs waaye nag c'est lamentable coupable nga xam ne ñoo nekk dans son enseigne franc-maçonnique ñi ngi circuler librement en toute impunité et en toute circonstance waaye baadoolo bi yëmut ci loolu dafa am une addiction nekk ci ay décret présidentialiste mu réactiver sacré yi mu tuddee ko sa cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste une cour martiale unique au monde digne de la Stasi c'est la Gestapo même Waffen SS loolu moo fi nekk conflit d'intérêt manifeste totalement illégal confiscation du pouvoir du peuple loolu moo fi nekk totalitarisme moo fi nekk point barre nga xam ne CREI est totalement illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement waaye nag baadalo bi lépp lu muy def par magie day jaar comme une lettre à la poste comme si rien n'était
ndax day teg sacré yi son arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kooku mooy l'autocrate prédateur tonitruant déclaré de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes ci loolu la masa nekk bëggut contradiction te bëggut séparation des pouvoirs te day insulter par-dessus tout et par-devers le suffrage universaliste sunu Sénégal gi kenn fajutut kenn liggéeyatut sunu Sénégal gi nos hôpitaux dañoo masa nekk des mouroirs à ciel ouvert ki nu amal affaire dafa nekk un absolutiste Machiavel traître fraudeur nègre de service dans l'âme jusqu'à l'abîme nga xam ne moom archétype la du paysage de l'échiquier politique ci Sénégal dictature la fi nekk di ko daganal mu ciy def des fake news à longueur de journée je pèse bien mon mot je sais de quoi je parle ndax xam naa le poids des mots nga xam ne Macky Sall amul benn respect ci sunu réew mi ci sénégalais yi ndax biñ ko falee ci 2012 à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale ñu faloon ko dans des circonstances totalement exceptionnelles inédites à défaut et par dépit mu fen fi fen yi tooy xepp mu ne day wàññi mandat présidentiel de 7 à 5 ans def ci dara fenatina ci la dëkk te loolu gis nañ ko ci la pitoyable parodie référendaire dëmm ci mars 2016 nga xam ne concernait pas son mandat présidentialiste en cours kooku mooy le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste nga xam ne moo ëpp xaalis fuuf président de la République des pays développés kon di fi wax ne di jéem a rafetal naan un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu ay kàcc yu mag la les faits têtus parlants sont là il y a lieu de parler d'un Capharnaüm ou d'un amas de cafards et de vers de terre tribaliste baveux ki koy jiite muy l'inimitable caïd putschiste clanique clinquant né l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de Kobandoum de la démesure et dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté inégalable nga xam ne bés bu yàlla sàkk day indi ces lois scélérates iniques alors que bu nekkoon ci démocratie moom dañ ko war a appliquer la même loi il s'éterniserait en prison pour le reste de sa vie ñu jox ko des circonstances aggravées ndax day bénéficier immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour multicrimes financiers, économiques et perte de ses droits civiques supposés kooku mooy l'encombrant Macky Sall qui emprisonne à tout vent et par devers muy utiliser par sa lâcheté la force publique jusqu'à en abuser muy élaguer di zizailler tous ses adversaires politiques qui lui font de l'ombre alors que moom ci boppam dañ ko war a traquer ñu traîner ko dans la boue ñu amener ko à Rebeuss menottes au poignet sa place mësta nekk au palais waaye à Rebeuss waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur suñu jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti te di leen sant te di leen gërëm ci déglu bu ngeen ñuy déglu gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox aussi njukkal à tous nos auditeurs ak suñuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne bu ñuy def suñu waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal yemuñu ci loolu ñu ciy def des rediffusions par des audios
très audible toute la semaine sans répit ndax dañoo gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique, de pédagogie, d'abnégation, de dévouement et d'altruisme. Ñuy mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon. Fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 dans des circonstances totalement exceptionnelles, inédites, et ñu falan ko à défaut et par dépit mu dige fi dige yu bari bu jëkk bi dane woon buñ ko falee président de la République di soumis sa casquette en tant que secrétaire général de son propre parti, aujourd'hui cliniquement clanique. Kooku mooy le lamentable qui s'est métamorphosé en changeant comme si rien n'était. Kooku mooy le minable kleptocrate des horloges des l'heure, agitateur, traître, teigneux en place. Amul benn mérite ndax kuy saaga am réew lëmm di dugal kaso di tëj di beral loxo kooku kenn waru la respecté kenn waru la jox égard te kooku amul scrupule te amul benn lueur d'humilité peu ou prou munu ko couvrir xam na ko dans son fort intérieur muy Macky Sall nga xam ne son fort intérieur est totalement en pétréfaction. Macky Sall est un accident de l'histoire. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme te moo raw jësit fuuf ndax day wanaaso du yàbbi ndax day gàll ku mu lekk mu jàll ci keneen di tollanti muy dëmm bu mag bi nga xam ne toute sa politique def ko teg ci ay tappale ay combine muy déterrer les vieux schémas décriés yaakaar ne mën naa làqutu ci loolu ndax ci guerre la ko teg ndax yaakaar na ne loolu daf ko jig ndax mu mën a garder éternellement le pouvoir ndax ci loolu day appuyer wu ci ces justiciers yoo xam ne qui ferment les yeux, qui s'exécutent lamentablement mu leen di considérer comme ces armes de guerre. Waaye gor yi bu ñu defee suñu waxtaan ba pare samedi bu nekk ñu tollanti indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité. Dimanche bu nekk ci loolu la ñu nekk ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu ci indi suñu réflexion remarquable prodigieuse ñu koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy suñu rajo bu mag bi de renommée internationale. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif nekk debout ba tey jii nga xam ne ñun ci loolu la ñu nekk ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew sunu existence li ko waral lenn la dañoo bëgg taxaw tem ndax ci loolu la nekk ñu rebâtiraat sunu Sénégal gi tabaxaat ko renouveler ko nga xam ne mu nekk un état régalien am fi de droit, séparation des pouvoirs am fi, une justice impartiale am fi et non soumise, de manière que véritable contre-pouvoir réel am fi ndax suñu réew mi libre lépp lu muy def mu def ko ci coowarey boppam ndax ñépp xam nañ ne sans la liberté kenn mënut a tabax dara lu jag. Ouais, l'envoyé spécial colonial muy Macky Sall attitré en Afrique et accrédité à Dakar ci loolu la nekk ci 2012 ba tey jii ëpp na nañ ko wàññi noo ngi assisté à une république des scandales ak ci seeni casserole torrentielle nga xam ne ñoom ñépp dañoo nekk des insulteurs acclamés et des fauteurs de troubles avec le summum d'une dictature qui tourne à plein régime intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne ci parjure cataclysmique ci la ñu nekk ñu ci accommodé wu en permanence di allumer bés bu yàlla sàkk des contre-feux. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkul ak suñu gis-gis de la démocratie. Sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. Waaye baadoolo bi yoonam nekku ci muy la servi day occulter bis bu yàlla sàkk la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall naturellement
boo xam ne moo nekk le champion de la rupture aléatoire et de la corruption ndax moo nekk le chantre du népotisme et de la pagaille nga xam ne moo nekk aussi le chantre de la trahison waaye démb une certaine presse qui se déchaînait pour un oui ou pour un non et de façon péremptoire, abusive sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade qui en avait naturellement pour son grade, était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés. Voyez, curieusement, la même affluence répugnante, nauséabonde, de changé curieusement ces niveaux, de garder ces nature, de crypter les discours du farandole menteur, guerre de plus en plus, les consciences abîmées, la même servilité, de changer de tonalité et de sémantique, ouais, préfère parler de gros morceaux péché, corruption la, de corruption crime la. Kooku mooy Macky Sall mi nga xam ne day tàgg bu yàlla sàkk l'apologie du nazisme monétaire muy l'ingérence monétaire coloniale nga xam ne amul benn iota de patriotisme encore moins de fiscalisme te amul panafricanisme te amul civisme moo doon déclaré du haut de son ignorance à Paris mu ne la monnaie coloniale est bonne à garder waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk des panafricains nekk debout ba tey jii bi ñu yoree suñu plume ak suñu discours Macky Sall ak Alassane Ouattara bi nga xam ne mooy son acolyte nga xam ne ñu ne franc CFA bi dañ ko fi jëlee éco lay indi waaye éco ñëwagul waaye buñ ko seetloo ba seetloo ko benn la ndax franc CFA bi ak éco bi c'est bonnet blanc ak blanc bonnet waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi dingat bu baax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan Macky Sall tànn leen ñoom rek mu jox leen des postes de haute stratégie nga xam ne corporatisme la indigne sans éthique ni équité mu takk leen doomay tànk yu gën a koy dans toutes les structures de l'État sénégalais vassalisées jusqu'à l'ALI comme si les compétences et les expériences des CV bidonnés de Ramassi se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy la conviction surréaliste surannée du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ndax ci xam-xamam bu gàtt day gis ne la médiocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications indignement idiocratiques te Mariam Faye xam na ci dara ak ay mbokkam ñoom ñépp Macky Sall a nommé plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kon yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di fraterniser ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ciy gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi ndax bu ñu bëggee mën nañ ko ñu def ko dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible borom xam-xam yi ñi ngi fi experts de haut niveau yi ñi ngi fi jàngkat yi ñi ngi fi scientifique yi ñi ngi fi toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy booloo am mbooloo moo fi manqué ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi bëgg suñu réew mi moo ëpp fuuf ñu koy war yaakaar nañ ne suñu réew mi dana jëm ci kanam waaye réew moo xam ne une bande de plutocrates nga xam ne des chiffonniers ñu leen di ger ñu koy nangu une minorité boo xam ne beaucoup plus structurée que l'ensemble des Sénégalais candides réew moomu de lañ ko teg dagan na waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique daal ñun daal danoon fexe nekk ci tànk yi nga xam ne suñu réew mi yilif boppam nga xam ne lépp lu muy def mu def ko ci coobaray boppam ndax ñépp xam nañ ne su fi notre rajo suñu ko nekkutoon àdduna tukki ndax suñu réew ma toute critique bu gën a tuuti borom teg ko ci dëgg mu indi ci ay firnde yu wér
baadalo bi day déglu mu le tyran encombrant kooku day daanaka bala moo pare des na ko defal un mandat de dépôt presto illico ñu dugal ko ci kaso bi waaye nag les fonctionnaires paresseux politicards mercenaires alimentaires tous se transforment en dak en sarabande des vers de terre baveux li ñu mas a doon ndax dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés dans l'âme boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbaggum sunu réew mi en toute impunité et en toute circonstance nga xam ne dañuy naan kati jantabe te leneen la ñuy naan waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant lequel paraît-il n'a pas de défaut mais rien que des qualités moo nëy te gëmuñu ci dara ndax dañ koy wax du bout des lèvres ndax dañoo tayel ndax ci loolu lañ nekk waaye nag baadolo bi day jël ses propres intérêts mal placés mu teg ko à ceux de ses parrains tapis dans l'ombre nga xam ne seen wax du ci bari ndax ñoo koy soutenir mordicus nga xam ne et de façon souterraine nga xam ne ñu koy def au nom de la stratégie géopolitique internationale gole di bay babu du dunde ndax ñoom dañuy jëf bu baax matériellement sur le terrain du crime ñun nag dañoo nekk ci suñuy léthargie nekk ci suñuy fatalisme nekk ci suñuy résignation dynamique moo tax li fi nekk di fi nekk li ko waral lenn la singularité affreuse du paysage sénégalais nga xam ne dañuy xarmat photoy rek fa la ñu nekk te gis nañ ko ci seeni platitude manifeste nga xam ne musuñoo nekk des intellos waaye c'est des incultes attardés se travestissent transhument se transvasent piteusement véritablement en abrutis dévergondés d'un camp à l'autre à chaque magistrature obliquée et ses morts infinies nga xam ne dañoo mas a nekk les symboles de la tartufferie nauséabonde ne doivent leur promotion sociale indue qu'à la mesure de leur immoralité de bas étage nga xam ne dañuy changer constamment seeni trajectoire en fonction des rétributions financières selon la météo du moment waaye li yées ci ab dëkk mooy une presse farandole ndax presse dafa baax ci ab dëkk ndax presse dafa war a jouer son rôle d'avant-garde waaye une certaine presse pressureuse servile très loquace démb ñoom dañoo changer seeni carapace nga xam ne seeni propre intérêt mal placé mesquin donc la ñuy defal waaye loolu moo tax baadalo bi indi fi l'aide à la presse nga xam ne buñ ko seetloo ba seetlu ko c'est de la corruption ndax loolu crime la waaye pendant que la misère galopante et le chômage endémique continuent surtout nag l'augmentation des denrées de première nécessité et les coupures intempestives récurrentes du courant électrique foo ko takk weesu na ko ndax xuy kamaj moo fi nekk te day atteindre des proportions démesurées sans compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable maanaam la cassure d'eau ndax ndox fu mu amul courant amu fa day nekk une véritable menace réelle pour la santé des populations ndax ku mënta lijjanti sam ndox munoo lijjanti sa courant munoo lijjanti say télécommunication le gendarme colonial moo koy jàllale ku yaakaar ne su réew mi dafa am indépendance politique wala mu nekk un pays souverain loolu ay wax la ndax mbir mi c'est une question de sécurité publique waaye nag Macky Sall day lato plan Sénégal émergent waaye li nga xam ne moom lañ fi gis plan Sénégal colonial moo fi nekk ethnique ñu koy def de façon concomitante et en continu ndax baadoolo bi ci loolu nekk muy la survie bi nga xam ne ci loolu la nekk waaye li nga xam ne daal moo ci nekk la dépendance financière et politique de la presse dafa nekk une réelle menace à la démocratie te loolu cela en dit long sur cette presse corrompue servile jusqu'à l'ali nga xam ne amuñu benn moralité peu ou prou nga xam ne devient affreuse de plus en plus affluente par son abondance nauséabonde pantouflard affamé par définition pourri de la tête aux pieds ñuy laaj pitance di laaj ndimbal en permanence s'offre piteusement à la place publique en se dégonflant nga xam ne bés bu yàlla sax parce que engraissé ndax dañuy prêter le flanc waaye dañ leen di sarax waaye nag ñoom ci loolu lañ nekk ndax c'est une presse boo xam ne qui s'en fout de tout et se passe éperdument de la déontologie professionnelle journalistique
nga xam ne et piétine allègrement les traitements objectifs des informations, se cramponne dangereusement et sont complets dans sa bassesse déculisante qu'on lui connaît naturellement. waaye nag baadolo bi da leen di mettre son couteau à la gorge ñu baadolo bi di leen digtal li ñu war a bind ak li ñu war a wax ak lu mu war a dégg ak lu mu war a dégg waaye nag un fonctionnaire dirige daal n'est jamais synonyme de patriotisme ndax baadolo bi kenn léeg lu ko sukkar dafa ma sa wax ci dans le journal américain Foreign Affairs mu ne il a bénéficié des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne kooku c'est un minable xam ngeen ne kooku mësta nekk un kilifa ndax Macky Sall se dégonfle de plus en plus waaye day compenser sa tartufferie et sa médiocrité muy user de la force publique kooku mooy un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clinquant ndax ci loolu la nekk muy Macky Sall le laboratoire du foutoir en chair et en os nga xam ne ci 2012 ak tey jii ñu ngi koy peindre sous les défroques victimaires de l'heure et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie ndax ba tey jii ñi ngi jokkoo avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place loolu moo tax mu fooy loolu moo tax le larbin muy continuer de jouer bés bu yàlla sàkk sur le piano américano-français waaye yoonam nekkul ci coono bi yoonam nekkul ci à nos attentes sociales pressantes urgentes il s'en fout de tout li ko yitteel mooy de restreindre drastiquement la liberté d'expression nga xam ne mbirum lâcheté la muy acheter de plus en plus les consciences présumées notables de l'heure waaye yëmut ci loolu day commander bés bu yàlla sàkk du matériel de répression waaye nag les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi gis na gann yat wi nga xam ne moo ñu duma ñoo koy jënd te paaka bi ñu rendi ñoo koy daas wala loolu la waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew ñun daal il faut que ñu fexe ba suñu réew mi ñu teg ko dans la bonne direction ndax hier comme aujourd'hui depuis 17 ans notre radio Sunu Kër qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être suñu rajo bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax suñu rajo bu mag bi day proposer du neuf ndax day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day populariser la démocratie ndax suñu rajo bu mag bi mësta nekk ci les conventions ubuesques de l'établissement s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses exponentiels, salutaires, indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, ndax qu'on le veuille ou non, et n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu, par la force des choses, un phénomène de société, reste nag le seul à aborder les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa masa nekk ñu leen di jey te loolu gis nañ ko ci la maison présumée de la presse te loolu moo am ci APS te loolu moo am ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall te loolu moo am ci le journal Jant bi maanaam ci le soleil yaa xam mbay day xarmat transhumant bu mag la te moom corrompu la waaye nag day saaga nga xam ne moom it bokk na ci le label des corrompus ndax waxam bari na parce que waxam su baree dañ koy ger dañ koy jox ci terrain yi nga xam ne moom la Macky Sall sàcc nga xam ne certains magistrats ak ñoom Abel Thiam ñoom ñëpp jox nañ leen ay titres fonciers ci loolu moo tax seen wax bari nga xam ne la presse privée ak le service public privé ak public ñoom ñëpp passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier nga xam ne dañuy xam noppi di sëgg le devoir de réserve Macky Sall moo leen ko dicté xam ngeen ne ñooñu mosuñoo nekk ay patriotes ndax amuñu civisme waaye nag
sunu rajo bu mag bi mooy mottali seeni dëngate te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ñooy wax ci sunu rajo bu mag bi l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo ngi koy def en toute humilité waaye nag dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi. Vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles, les plus importantes, si diverses et variées, par leur qualité éminemment prouvée, surtout celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique internationale, qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place. Nga xam ne ñoom dañ fee nekk di embellir le bilan si chaotique du négationniste ethnique, révisionniste, dont l'immoralité maraudante sans égal, exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon, qui ment plus qu'il ne respire. Sur le Sénégal, du génn ci mbënd bi ak ci coono bi ak du guépé infernal auquel badolo bi teg na ko depuis 9 ans ëpp na nañ ko wàññi. Nunu mën a def, il faut que ñu régler le compte du traître Macky Sall et son label de fripouille aligné bu ñu ko defut suñu réew mi day gën a jël ndaare waaye nag suñu rajo bu mag bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo nekk de gros calibre doués en matière grise s'expriment en toute logique, en toute connaissance de cause et en toute conscience ndax dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines nga xam ne ñooy décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part de leur expertise sur les produits toxiques, chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux et politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politiciens véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne. Ndax dañuy ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains Sénégalais, à certains citoyens sénégalais, par leur manque de conscience, se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments ndax dañuy roy ci les politicards nga xam ne moo tax ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie waaye suñu rajo bu mag bi daal lépp lu ñu mën a wax daal moo nekk l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique ndax sunu Sénégal gi soo ubbee l'actualité politique bi da ngay rus te da ngay jommi ndax duñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral ndax l'actualité nauséabonde day gën a abondante ndax day gën a siit di senn nga xam ne mbir mi doy na kiimaan nga xam ne mbir mi toq su bënn la waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew li ñu bëgg daal mooy fexe ba unir ñu rassembler autant de patriotes sénégalais et sénégalaises autour de Ndiaye Kema pour cela nag il faut que ñun ñëpp ñu indi ci suñu kéemtalaay kattan ñu indi ci suñu détermination boole ci le patriotisme le civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ku ne apporter ci sa ténacité ñu boole ko nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jën wu mag wi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque Sénégalais ndax sunu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi sunu soldats si ñu jox leen moyens yu takku yoo xam ne ndax ñu mën a aar suñu sécurité ci suñu frontières aériennes ak terrestres ndax ñu mën a assurer la liberté de circulation des biens et des personnes waaye baadoolo yi de kenn du ci déglu Cheikh Anta Diop ndax yaakaar nañ ne ku ci waxu turam duuto ñëw ñu France ndax yaakaar ne kenn du leen jox visa mu Cheikh Anta Diop nga xam ne qu'on le veuille ou non mu nekkoon incontestablement le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique l'icône exceptionnelle emblématique le gros calibre homme d'honneur le kamit panafricain le plus grand savant historique, historien, scientifique, linguiste, le plus considérable et le plus élevé de tous les temps. Nga xam ne moom doon wax ne jàng leen science ndax ci jamono jooju li mu doon wax xam na ko ndax ses écrits sont de marbre téere mi du jeex jusqu'à sa mort ci loolu la nekkoon
ndax Cheikh Anta Diop doon wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique, intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique pourrait devenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye badalo bi mel ni Macky Sall de ak ñoom Ouattara ñoom de ci accord de défense ci la ñu nekk ndax dañoo jubut waaw moo tax seen njariñ rek ci loolu lañ nekk moo tax ñun tamit ñu nekk ci suñuy combat légitime. Il faut que nous réformions impérativement le régime présidentiel moribond, prédateur par définition. Nous remplacer par un régime parlementaire bu fi nekkoon leneen lu ñu def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau kon suñu dëkk bi nañ ko tabaxaat ndax mu mën a nekk de plus en plus dynamique ñu indi fi nag des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur. su fekkee ne bëgg nañ fi une gouvernance irréprochable ak un état de droit boo xam ne buñ fi indiwaatee régime parlementaire président de la République day nekk lu dul un symbole te loolu buñ ko fi indee maanaam véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive et ce ñu def ko sur la base de nos intérêts vitaux et légitimes de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons nag il nous faut ci sunu bopp réew mi ñu teg fa de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant dit, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, l'éthique, l'équité, l'unité nationale en fait, sécurité en fait, te lu ci manqué wax dëgg yàlla dara du xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk membre actif nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun dañoo taxaw temm di rehausser l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu ñoo tëdd ci sunu digg dëkk bi danañoo maandu ñu jàngale seen xam-xam ci sunu collège yi ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi bu nu fàtte aussi suñu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement l'armada coloniale pendant 24 ans et ce malgré la supériorité numérique matérielle, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886, avec 2 de ses enfants majeurs, Thiendella Niabass ak Sakhawar Niabass. Xam ne ci bis boobu beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie mu ci xare bu mag boobu nekkoon ci Derklé resté de marbre. Ndax dans l'histoire du Sénégal démb daal en tout cas ci Kajoor n'importe qui daal ne pouvait pas prétendre le titre de Damel du Kajoor nga xam ne ci jamono jooju li nga yuyoo da nga ko nuru ndax ci jamono jooju soo ko bëggee nekk il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance d'abnégation nga am fitu gaynde nga nekk un homme de poids te doo trembler comme une feuille morte da ngaa war a subir nag en même temps des épreuves d'endurance tout azimut da nga war a combattre nag en même temps sur le terrain des hostilités te Lat Dior Ngoné Latyr Diop suñu jàmbaar ju mag ji moom rek moo ko def à l'âge de 15 ans ci àdduna bi waaye ci suñu Sénégal gi des temps modernes méconnaissables aujourd'hui nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres et de l'heure te ki ci jiitu muy sàcckat bu mag bi nga xam ne muy Macky Sall dafa fen ba jàll ndax ci Sénégal xaalis ak fen mooy fale leneen du fi fale nga xam ne moom bokk na ci milliardaire par des postes de nomination tànn sa bu la neex ci loolu la nekk nga xam ne ay fenkat yu mag lañu te ragal lañu nga xam ne se réduisent tous en roitelets daanaka pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps se donnent lamentablement la qualité de dirigeants imaginaires yoo xam ne musuñu ko nekk ni de près ni de loin. te bu ñu fàtte aussi les gros calibres de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore
ndax borom xam-xam yi bari na fi nañ ko seet ku bëgg a gis da nga gis ku bëgg a gis nag xam na sa affaire la waaye li ci nekk daal mooy il faut que ñu cultiver fii le civisme chez les populations ci Sénégal ndax le civisme moo nekk le reflet décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme mooy impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen soo amee ay droits da nga war ay devoirs waaye classe bu Macky Sall gi day moom yaakaar nañ ne ay droits la ñu am te gis nañ ko ci seen i dëngte ndax ñoom saaga lañ gën a man que ci liggéey ak dàggantante ak tëj kaso moo tax dañoo bew ndax le pouvoir rend fou waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew bokk nañ ci l'avant-garde yi nga xam ne dañoo bëgg a yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique te loolu nag ñoo ngi def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque Sénégalais ak Sénégalaise fu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne ginnaawam set na biiram set na kan mooy ndeyam kan mooy baayam kan mooy ay maamam est-ce que kooku li mu am jaadu na su fekkente ni bii nag ne seet nañ ne ay la yëwén li mu am jaadu na ñu woteel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre pas son altruisme bec et ongle muy ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu woteel ko su fekkente ni bii ne scrutin am na te loolu wax dëgg yàlla du ma tàyyi di ko wax ndax Macky Sall de ñëpp xam nañ ne ay carte moo tax mu falu ndax ci Sénégal fen ak xaalis mooy fale du ay discours du am njàng du maandu kon baadalo bi de gëw ma ne ay carte moo koy jëlee ci pouvoir bi kon ndax moom ci boppam ci corruption ci la nekk ndax Macky Sall est réfractaire à la démocratie kon li nga xam ne moom la na war a def nous devons utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux nga xam ne pour changement am fi réel ñu def ko en action matérielle ndax la ligne droite est la plus rapide ndax il ne sert à rien de courir il faut partir à point waaye baadoolo bi day gëmut le suffrage universaliste ndax day addu kalpe loolu de du ko génn ci pouvoir bi ndax yàgg na koo wax te gis nañ ko ci cirque yi nga xam ne defoon nañ ko ci 2019 mu def ko en solo nga xam ne dañ ko bett muy waxtu dégg nga nekk en transe mu ne président de la République en exercice su bëggee gagner day foqar ci dafa war a utiliser des stratégies maanaam Macky Sall day jaawatle stratégie ak malfaisance ci loolu la nekk kon tey bu bëggee tëj Sonko ci loolu la mas a nekk ndax ndox du bàyyi yoonam ci loolu la mas a nekk ab saay-saay du wàcc yoonu wi nga xam ne il faut utiliser le rapport de force il faut que ñu contraindre ko par la force mu abdiquer mu neex ko mu naqari ko il faut que ñu génn ci suñu arme conventionnelle pacifique buñ ko defut tumturanke bi day gën a yokk ndax baadoolo bi mel ni Macky Sall ak ñoom Alassane Ouattara dañuy gis ne l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko joué dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne c'est une simple formalité administrative abusive même waaye nag suñu Sénégal gi mënta échapper aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque pays su fekkente ni bii ne suñu Sénégal gi libre na lépp lu muy def mu def ko ci coobaree boppam ndax suñu Sénégal gi wax dëgg yàlla day ci loolu lañ nekk waaye nag su réew mi wax fi dëgg day indi musiba waaye nag suñu rajo bu mag bi moo nekk notre rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko won ko askan wi bu leer nañ ndax sentinelle sénégalais yi ci loolu lañ nekk ndax qui s'exprime librement en toute logique en toute indépendance et sur des bases voulues nga xam ne ñooy mottali par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelle sénégalaise qui s'exprime à travers les ondes de notre radio sunu kër ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñu ngi koy distiller peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant suñu réew mi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale ko yow bam saf-sap te loolu la su rajo bu mag bi ndax quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine caste servile achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet
menteur professionnel, profanateur mécréant, franc-maçon, nègre de service en place muy Macky Sall. Ndax notre radio sunuker.com fidèle à elle-même, qu'on le veuille ou non, dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement, moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juste et parti impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñu nekk wute nañoo politikaar yi nga xam ne dañuy tàllal seeni loxo ak seeni kël du tuubal badoolo bi nga xam ne lu ñu mën a wax sàcckat bu mag la. Ndax sentinelle sénégalais yi nekk ñu fi rek di critiquer wala di wax lu leen neex bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions concrètes pérennes tangibles et idoines. Ndax suñu Sénégal gi nekk un pays émergent totalement opposé à celui des menteries totalement fasciste. Kon sunu temu tey bi mooy nan ci wax ndax daanaka waxoon nañ ko ndax la répétition est pédagogique dañ koy def rek pour que chaque sénégalais ak sénégalaise man cee am sa grille de lecture. Kon sunu temu tey bi mooy sale affaire Adji Sarr maanaam mbir mi dafa nekk une basse manœuvre satanique de politique politicienne d'un terrorisme d'État à pair. Loolu nañ ci wax te am nañ ci suñuy gis-gis ak ci suñu expertise waaw li nga xam ne daal moom la ñuy wax mooy que valent donc les salades et les dessous du complot du prédateur dictateur auquel s'y greffe bu yàlla sàkk en abondance les crimes de sa police la Gestapo Waffen SS ndax ci loolu la nekk ndax mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko depuis 2012 ba tey ji plus c'est gros plus ça passe. Ce sont des méthodes purement hitlériennes, sorties des laboratoires de Goebbels, qui fut le ministre de la propagande du Reich. Ndax affaire Adji Sarr maanaam Antoine Diome nga xam ne moom it tóob la woon ndax mercenaire la woon ndax nee na woon magistrat la te am njàngam parewutoon kon maanaam du statut de substitut du procureur de la République alimentaire à celui d'un entonnoir politicard ministre soumis et à la solde d'un malfaiteur apparenté respectable des leurs. Ndax ñi nga xam ne ñooy wax ne Macky Sall a d'autres choses à faire que de comploter soit ñooñu dañoo xamul politique wala dañoo naïf wala dañoo hypocrite et partisan. Mbir mi leneen nekku ci ndax il n'y a ni plus ni moins te loolu idem pour le vassal procureur en l'occurrence Serigne Bassirou Gueye nga xam ne moom it bokk na ci les envoyés spéciaux maanaam moom it ci loolu la nekk ndax Aminata Touré moom it envoyé spécial la ndax ñëpp daanaka envoyé spécial lañu loolu doy na kii maanaam c'est une machine toxique clientéliste te kooku Serigne Bassirou Gueye l'un des pédigrés nga xam ne auprès du tyran nga xam ne mbir moomu n'en est pas un nga xam ne dañ koy def pour exister ndax ñu mën leen a jox des privilèges et des passe-droits indus waaye nag di jouer nécessairement sur les plates-bandes nga xam ne mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko li nga xam ne moom la Hitler daan def loolu moo am ci suñu réew mi daanaka dans une certaine mesure nga xam ne toute chose est égale par ailleurs ndax suñu Sénégal gi sous la magistrature accidentogène du fantoche nègre de service nga xam ne dafa ñëw avec fracas au plus haut sommet de l'État par effraction et grâce à l'esclandre de ces milliards de francs CFA qu'il a frauduleusement obtenus dans des conditions scandaleuses et ce par des postes de nomination nga xam ne Macky moo doon wax ci journal américain Foreign Affairs mu ne il a bénéficié des privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre waaye mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko certes légalité am na waaye la légalité aussi peut être source d'immoralité te loolu la Macky Sall def kon kii di digle càngaay setut muy Macky Sall ndax ce n'est pas parce que les flagorneurs béni oui se travestissent allègrement en trompette de l'heure et qui sont en même temps des corrompus du haut de leur ignorance nga xam ne sont abondamment engraissés par les deniers de l'État
ñoom dañuy claironner à longueur de journée des inepties purulentes parce que dañoo nekk ci seeni ratonnade démente à la place publique nga xam ne tendant à blanchir le bilan si chaotique et à bras raccourcis et pour faire plaisir à un escroc de classe exceptionnelle, maanaam un casseur du siècle muy Macky Sall dont le moins que l'on puisse dire nekkul lu dul un spécialiste des coups tordus et qu'il faille que ces légèretés si humides puissent se transformer absolument comme de vérités éternelles alternatives. Maanaam l'hypocrisie, l'hypocrite taciturne, multimilliardaire en chair et en os, ou le désarticulé des raccourcis politiques n'était en réalité qu'une taupe cagoulée ci jamono jooju waaye nag da doon cacher habilement son véritable visage hideux waaye nag tissé peu à peu ci jamono jooju sa toile d'araignée dans le secret des dieux ndax da doon tresser les éloges du bout des lèvres à l'égard de son mentor bienfaiteur Abdoulaye Wade nga xam ne da ko doon woon une fidélité d'apparence ndax saay noonu ngay def un taciturne noonu ngay def ndax lu jëwoo jeexut jógu fa ndax wolof njaay nee ne ku mi ngay xont moo la jëkk a fàdd ndax loolu moo ci nekk nga xam ne il faut noter que Hitler aussi qui se peignit sous le faux habillage démocrate dafa arriver au pouvoir par la voie des urnes démocratiques te kooku c'est la même chose pour Macky Sall et ses sujets taillables à merci, madame Sédungourou, fidèles captifs, lesquels se sont convertis affreusement en blaireaux camériers, sémillants, pour n'être que des abrutis et des défroqués, reproduisent textuellement et à l'identique le même schéma renversant du Führer. Traqué et cerné de toutes parts, nga xam ne ci jamono jooju muy Hitler finit par se suicider avec sa femme. nga xam ne waaye nag ci Sénégal maanaam la dialectique chorégraphique abjecte endiablée réquisitionnée pour les besoins du service de piètre qualité est toujours prompte pour parachever le totalitarisme à ciel ouvert assure le service après-vente du négationniste envahissant fait les basses œuvres auxquelles elle est confinée avec une forte taux d'apologie tyrannique systématique nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekk ndax seen njariñ rek ci la ñu nekk ndax bokk na ci seeni miel du jeu loolu mooy baadoolo bi nga xam ne ci loolu la nekk muy nga xam ne mbir moomu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko l'objectif affiché ne vise qu'à rendre populaire le prédateur de sorte qu'il soit charismatique puisque la fin justifie les moyens et peu importe que maanaam la fin justifie les moyens et peu importe que les moyens soient infâmes kooku maanaam ci gis-gisu Macky Sall ak ay dagam c'est le résultat qui compte waaye li nga xam ne moo ci nekk le candidat de la France maanaam le chenapan le changeant le tourniquet puisqu'il s'agit bien de lui nga xam ne moo doon promettre le changement et la rupture s'est transformé le bourreau du Sénégal nous promet par les preuves matérielles l'enfer la sueur du sang et des rivières de larmes ndax Macky Sall la ci loolu la nekk waaye li nga xam ne moo ci nekk ci Sonko vouloir élaguer zizailler assassiner politiquement à tout prix ses adversaires immédiats à sa plus simple expression en les réduisant tous au silence est non seulement un crime imprescriptible waaye dafa nekk une dictature intolérable nga xam ne dafa nekk aussi une manœuvre de politique politicienne rituelle et sur des bases totalitaires nga xam ne c'est par ricochet aussi insulter et par devers et par-dessus tout le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple et à qui on tord le bras par les mécanismes confiscatoires à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience waaye Macky yoonam nekku ci ndax kenn ni rebolote la mécanique acrobate ordurière autoritaire au garde-à-vous envoyée au charbon acquise pour la cause et les faits de malfaiteurs imposteurs endurcis égoïstes au caractère trempé et réfractaire par définition aux contradictions politiques et aux séparations des pouvoirs indispensables dans un État supposé de droit. Alors, un tel État qui ne tient que sur une ligne de crête veut absolument lever l'immunité du député parlementaire Ousmane Sonko dans les prochains jours et ce, sur des bases purement
mensongère, absurde et sur fond de la haine viscérale et par des insinuations corrodantes, des non-dits, des légèretés fumantes grossières, des suppositions cousues de fil blanc, que sais-je encore. Nga xamné avec en prime des ragots, selon les incohérences et les versions farfelues contradictoires de la dénommée Adji Sarr, nga xamné une menteuse qui elle-même est manipulée et manipulable par l'unique commanditaire, comploteur, prédateur, dictateur qui se niche vertement derrière les grilles d'un palais alpolar et qui se donne affreusement une apparence de façade et une virginité de pacotille épileptique à couper le souffle et à dormir debout. Voyez, l'affaire Adji Sarr, il y a bel et bien une manipulation inhontée de grande envergure qui en dit long sur une manœuvre politique de politique politicienne de bas étage et avec comme arrière-plan au moins de chantage, de surenchère, de pression tendant à disqualifier, vilipender et diaboliser Ousmane Sonko, le député parlementaire et pour lequel le pouvoir autoritaire, autocrate, inculte a une obsession, une faiblesse et une peur bleue. Nga xamné pour l'affronter frontement et par médias interposés de la sarabande. Nga xamné amna témoignage exclusif nga xamné de Ndeye Khady nga xamné mo nekkoon patron Adji Sarr nga xamné dafa blanchir vigoureusement Ousmane Sonko sans équivoque avec toute la rigueur requise nga xamné Ndeye Khady dafa accuser publiquement la victime imaginaire de menteuse muy Adji Sarr nga xamné n'a jamais massé 4 fois Ousmane Sonko comme il le dit loolu la Ndeye Khady wax. Voyez, de plus, Ousmane Sonko, la véritable victime, n'était pas au salon de massage le fameux 31 décembre. Bi nga xamné Adji Sarr ci loolu lay jafandu nga xamné le pouvoir usurier moko laq ndax affaire combine politique de bas étage. En conséquence, les légèretés dégoulinantes s'effilochent peu à peu pour laisser la place à la vérité. En vérité, les mœurs douteuses mènent directement dans le salon de la République des véritables fauteurs de troubles à l'ordre public des prédateurs, des proxénètes, menteurs, insulteurs, acclamés, corrompus en bande organisée. Lolo mo fi nek. Manam, lors de la traque des biens mal acquis à géométrie variable, certaines femmes et un nombre de transhumants ont été gommés de la liste du procureur Ousmane Diagne qui a été dessaisi du dossier explosif. Je me passerai d'autres assassinats aussi massifs qui se perdent à l'appel, sans compter les scandales surréalistes torrentiels qui éclaboussent la caste des voyous et leur casserole infinie d'un État mafieux. Et le cas avéré de l'exhibitionniste Tamsir Faye qui a été pris en flagrant délit et en état d'ébriété à Marseille par une patrouille de la brigade criminelle Mouibak qui France, pour ne citer que ce cas-là. Le 11 mars 2017, selon une certaine presse bien informée, je la cite textuellement, Tamsir Faye, l'ancien consul du Sénégal à à Marseille, d'un corps appelé à Dakar pour une conduite scandaleuse qui avait défrayé la chronique, a été recasé en catimini. Ndax dañ ko bombardé de premier conseiller de l'ambassade du Sénégal à Ottawa, Canada. Autrement dit, la nomenclature diplomatique devient quasiment, Tamsir Faye, le numéro 2 de cette ambassade très prestigieuse. Et ce n'est pas tout, puisque le 29 octobre 2019, Tamsir Faye est nommé au poste de directeur national pour la promotion de l'emploi des jeunes. Mon œil, quand Macky Sall day faralaate, xam ngeen ni kii du kilifa. Si par ailleurs donc nous ne sommes pas vigilants et sur nos gardes, s'il réussit une fois de plus ces coups, nga xamné à répétition, rien absolument ne l'arrêtera, puisqu'il remplira à coup sûr en 2024 et au-delà même à l'horizon de 2029-2034, que sais-je encore. Je le rappelle, le planificateur prédateur en chair et en os confond sciemment la stratégie politique et la malfaisance. De Koko, c'est inscrit dans son ADN qui
qui lui colle à la peau. Ndax Macky Sall n'est pas à son coup d'essai, loin de là, sans faux et pour cause. De lolo, je l'ai écrit à maintes reprises et continue dans ce sens. Tout pouvoir abusif pour être charismatique, contrôle et muselle la presse est totalitaire par définition. On a dit et répété que la dépendance politique financière de la presse est constituée une menace réelle pour la démocratie. En fait, il y a un problème d'éthique et d'équité qui se pose au Sénégal sur la magistrature carambouilleuse nga xamné Macky Sall moko jité. Ndax le métier de journaliste implique nécessairement une véritable déontologie professionnelle journalistique. C'est quoi donc la qualité de journaliste? Le journaliste est par définition celui qui a la carte professionnelle après une solide formation dans ce domaine. Apparemment, il n'en est rien au Sénégal, car ce métier est dévalvaudé et galvaudé, dissipé même de sa substance. Lors mon fin que leneen nekku ci ndax li nga xamné mom ci la Macky Sall nekkee manam le mythomane prédateur dictateur fait du sujet des diversions tout azimut, enterre en même temps ses propres scandales et décrète ipso facto un complot politique de grande envergure de bas étage nga xamné muy comploter contre Ousmane Sonko nga xamné ñu tuddé ko manam Ousmane Sonko mo nek le violeur des leurs nga xamné la magistrature de Macky Sall nga xamné dafa am des histoires totalement carambouilleuses manam c'est le complot permanent d'un prédateur marqueur des mensonges et des arrestations abusives burlesques. Lolu mo nek ci état bu Sénégal vassalisé jusqu'à l'ali par Macky Sall et sa famille. Nga xamné Sénégal ci lolu lañ nek way li ci gëna doy war l'état fasciste des proxénètes croit avoir le monopole de sa violence, légitime les crimes policiers récurrents par sa police de la Gestapo ou Waffen-SS. Nga xamné dañoo am la gâchette facile nga xamné ñom amuñu lenn lo xamné mom la ñé les méthodes hitlériennes goebbelsiennes. Waaye li gëna doy war ci gouvernement bu Macky Sall c'est que manam les incohérences mortifères de la rupture de la République des canailles ndax lolu mo am ci Sénégal ndax ci lolu am nañ ci ay firnde yo xamné kenn mënu ko wéddi te lolu gis nañ ko ci Arona Coumba Ndoffène Diouf nga xamné le juriste Sebani mi ngi koy fatali ndax néna c'est bon à savoir ndax Arona Coumba Ndoffène Diouf dañ ko nommé conseiller de Macky Sall et l'affaire du viol en 2016. Ouais, en 2016, les accusations de viol contre Arona Coumba Ndoffène Diouf nga xamné mo nek un conseiller de Macky Sall ont été étouffées et les affaires des Gassama, Salfay, Timbo et compagnie nga xamné aussi Omar Anne, Mame Mbaye Niang, Aliou Sall, Abdoulaye Sylla, Tamsir Faye, tous dañuy bénéficier d'une impunité ndax ñi ngi circuler librement en toutes circonstances. Kon bo gagné ma ngi leen jox rendez-vous talaata bi ñëw ci sunu waxtaan wi ñu tuddé xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nek ci Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. Jërëjëf.